salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Ahmadou Bamba. waaw Cheikh Alhaji Laye. tey ñoo ngi fii ci Touba Darou Khoudoss. Touba Darou Khoudoss dëkku Cheikh Alhaji Yacine. ñi fay def bis boo xam ne dañu koy defal sunu wayjur wa sunu maam Cheikh Alhaji Yacine. tey nag ñi àndoon ñëw fii ànd feek ak Akassa TV ak kuréelu Serigne Alioune gi yëpp ñu ànd ak Baye Mara Sow Serigne Massamba Cissé Serigne Abdou Faye yow Cheikh Ahmadou Bamba borom fii fan la ak Serigne Alioune Seck ak man mii ñi ànd ak Serigne Alioune ñëw bis bi nag da di sunu bis di sunu bisum maam ba tax na képp ku fi ñëw rek ñun dañ lay dalal ndax ñun nga ñëwal délégation bii ñu àndal ñëpp ñun lañ fi ñëwal te ñun lañ dalal léegi Cheikh Ahmadou Bamba. fii mooy Touba Darou Khoudoss. fii mooy Touba Darou Khoudoss Alhaji Laye Seck. tey ñoo ngi Darou Khoudoss dëkkub Cheikh Alhaji Yacine Seck. màggal gu mag a mag ñu ànd ak Serigne Akassa TV bee amu ak Serigne Aliou Seck bu Darou Wanar jàngkat mat bi. tey ñoo ngi fii Darou Khoudoss sëñ Alhaji Laye sëñ Aliou dina fi jàng tey jox sëñ Mor Seck sëñ Aliou noonu la fas yéene def Darou Khoudoss. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba. Serigne Alioune mooy jàng jox Serigne Mor Cissé. Serigne Mor Cissé mooy yeggali liggéey bi. waaye daal li ma la mën a xamal te xamal kon mooy Serigne Alioune tey dina toj Darou Khoudoss. Alaaji màggal gi neex na de. màggal gi neex na te commencé ñoo ngi ci 11h te Serigne Alioune war na fee toj. ñoo ngi invité ñëpp na ñëpp teew ca baas ba bu 2h jotee jàpp 3h jëm 4h. Serigne Alioune Seck dina fi wax lu yéeme. Alaaji damaa bëggoon a siyaare waaye yàlla def na mënu ñëw siyaar ndax màggal gu xat. waaw foo ko natt weesu na ko xataa gi foo ko natt weesu na ko waaye Alaaji Laye fii fan la dëgg la Cheikh Ahmadou Bamba fii mooy Touba Darou Khoudoss. dañoo bëggoon a siyaare sëñ bi waaye sëriñ bi dafa xat. dafa xat Cheikh Ahmadou Bamba. waaw Serigne Aliou nan la war a def Darou Khoudoss. day sampu jeexal. sampu jeexal. furuj paraj. Serigne Aliou ni mu feesalee nii nga ne ma day sampu jeexal. day sampu jeexal. allahu akbar jërëjëf. nu mu koy def nan la koy def. furuj paraj. furuj paraj ay Ahmadou. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñoo ngi fii Darou Khoudoss Saloum màggal ak Cheikh Alhaji Bamba Yacine Diall yi nga xam ne moom lay amalal Cheikh Alhaji Yacine Seck tey jii nag ñoo ngi taxaw ak jàngkat bu mag muy sëñ Mourou Mbacke Akassa waaye xam naa ne xat na lool ndax fekk nañ ko fu xat ndax daa war a siyaare sëriñ bi waaye daa nekk suñu nitu bopp ba luñ ko ñaan mun ñu koo ñàkk a may ñu ñaan ko rek mu nuyu askan wi daal di ñëw yëgatil ay quelques bayit ñu am ko ci kaddum ci barke borom Touba sëñ Mourou Mbacke Akassa ñu ngi lay nuyu. jërëjëf ñoo ngi lay siyaar bu baax ti Akassa ñu ngi leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay maa ngi jégul bu baax siyaare bi may siyaari sëñ Cheikh Bamba Diall day borom baax bëgg xasida bëgg taalibe yi moo waral nga fekk mi fii ci bunt bi kon nag boo ñu ñaan ñu sàkk pour yëkkati ci xasida daan ci yëkkati kon ay bayit rek barkeb sëriñ taalibe bi yàlla seen liggéey bi yokk barkeb sëriñ Tuubaa bismillah rahmaan rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wal jinni wa dajjali wa sodani fi sharq wal maghribi wal bidani wal taqdi hajati ورل لي سمني بجور الدني للوطن والجي والدجال وصدال في سرق والمغرب والبيدان سافا سقيما نفى الأليما خذ الخديما إلى نجاي خطاف كبلا خلبا سفالله فدر والله ونفي جاي جرينا وايب مجاي جايب na fil masaay baadil waay addi borom Touba. macha allah sëñ bi li ko waral ñun ñooy Akassa TV BM. te Akassa TV BM. mëntu gis kuy wax sëñ Akassa. te laajul la te dékkul la kàddum. ndax ñoo bokk bëgg-bëgg bi bokk ku ñu ànd. bëgg ko moo ñu may Akassa TV kon nañu sant bu baax di la ñaanal yow it. yàgg fi loolu du wér te suñu borom gën a yàggal baat bi gën ko dëgëral dara jaay borom Touba kontaan nañ bu baax jërëjëf macha allah.